ngeen bëgg am suñu jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا barke borom Tuuba bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Mbacke Niang dellu si waat ak yéen ci sunu jataay bi nga xam ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba wallazina maahu ñu di ci waxtaane mag ñu tedd ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba di mag ñi nga xam ne ñooy boroom cër yu rëy yi ci seen diggante ak seen boroom di mag ñi nga xam ne ñooy boroom xaasiya gaa yu tedd yi nga xam ne ñooy pàggutee fi Serigne Touba ya liggéeyal sëriñ bi liggéey ba am solo sëriñ bi gërëm leen waaye nag ñu des way doon ay bind ca xëti taarix ya ngir seenu mbaax ak seen ragal yàlla ñu di leen waxtaane xam ngeen ne talaata bu jot lañu daan def jataay bi waaye talaata yi jot a jàll ñu xawoon a nekk ci ay ngant ba tax bi ak fiix amee tuuti rek nu fa séenee dabaatal li ñu rëccoon ndax bokk yu bari ñu ngi nuy woo du soññ bokk yi tey nu fa séenee waxtaane kenn ci jàmbaari Serigne Touba yooyu te moo di Serigne Siré Lo Sànn wala Serigne Siré Lo Sànnusi Serigne Siré Lo Sànnusi di kenn ci mag ñu tedd ñi àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba di kenn ci ñi jëkk a jaayanteeg Serigne Touba waaye di kenn ci borom cër yi nga xam ne Serigne Touba bàyyi na leen xel lool njabootug Serigne Touba gi bàyyi leen xel Serigne Siré Lo di ko wax Serigne Nazir Lo di doomi Serigne Mayib Siré Lo ak soxna su baax suñu wax soxna Baba Niang ñenn ñu di ko wax soxna Niang ngi feeñ jamono ci atum 1846 ci li gënoon not donte na am na ñeneen ñu joxe yeneen ni taarix waaye mu feeñee jamono ci dëkk bu tedd boobu nga xam ne moo di Sanusi bi mu tollee ci ati dal jàng way juróom dal di koy dalal jàng ci juróom benn atam jàpp juróom ñaari atam mu tàmbali jàng alxuraan jàng xam-xam mottaleem njàngam ci daaray sëriñ Demba Bint waaye ni ma leen ko waxe woon ne leen Serigne Touba daa baaxoo ñoñam fu ñu nekk mu di leen sàmm teg leen bët ku mu ci ñoom boo wéete da ngay jàpp ne yow rek la Serigne bi defal loolu Serigne Siré tàmbali ci ab xolam jeexiti Serigne bi di noxi ci ab xolam ca njëlbéen dane woon si xeet xaw a génn tuuti dëkk ba sanc fa beru fa aku njabootam di leen yar ci diine ak ci maandu ak ci mbañum rus jëkk muy gis sëriñ bi Serigne Touba wootee Mbàkke Kajoor ba waxi Serigne Touba ji siiw mbokk yi di bàyyi ko fu nekk di fekk Serigne Touba fa mu ne Serigne Sile ci ndimbalal Serigne bi mu daal di fekk Cheikhul Khadim fa mu nekk daal di jaayanteeg Serigne bi Serigne Touba bàyyi woon ko xel lool bëggan ko lool fonkon ko lool waaye warmaal ko lool Serigne Siré Lo Sànnusi
am na ay xaas yu bari ci Serigne Touba li gën a lënk ci waxtaan wi sax incha allah ci loolu lañu koy jëmale ci diggam ak Serigne bi bokk na ci yooyu bi Serigne Touba fàddoo dem ci tukkib géej gi nga xam ne am na fa 8 xijajin illa qalila juróom-ñetti at yu manqué tuuti ba ni mu dellu si waate ci réew mi nag ci atum 1902 11 novembre ni ko ñëpp xamee xam nga ne bi Serigne Touba ñëwee dafa daal di demaan Ndar def décharge bi ndax Ndar moo nekkoon capital bi ci jooju jamono te fa la Serigne bi départ woon weeru koor wa daal di teru ndax Shaabaan la Serigne Touba ak si muy aw baraxlu Ramadan daal di tàbbi muy weeru koor woowa bisub talaata moo doon benn fanub koor ga xam nga ne ngoonuk talaata googee ci la Serigne Touba daal di reñaane bàyyi ko Ndar gaa yu baax ya takk seen naar yu góor ya caravane ba topp Cheikhul Khadim Serigne Touba daal di dem Louga fekk fa mbokkam rakkam di doomi baayam Serigne Cheikh Thioro xam nga ne Serigne Touba am na fa àllarba am na fa alxames am na fa aljuma nekk ak Serigne Cheikh Thioro mbokkum Serigne Balla Thioro moomu Serigne ba daal di fay riñaane daal di dem dëkk bu ñuy wax bari jàmm Cissé fekk fa ko ñuy wax Serigne Jula Cissé ginnaaw ba Serigne bi riñaane bari jàmm daal di dem nag ca bisub gaaw boobee nag di juróomi fan ci koor gi ca la Serigne Touba daal di ak dëkk ba nga xamante ne ji moo di Sanusi fas fa yéenee dem nga xam ne lu yéeme sax xew na ndax wax nañ ne bi Serigne Touba nekkee Louga ca lay waaj nag daal di xawal bokk yi nag ne leen incha allahu taala maa nga jëm Sanusi ci Sirelo xanaa ne Serigne Touba woo na ko ni wax Abdou Khadir Thiam mu ñëw mu ne ko boo demee neel jéeri waa daan sugu na ma fekk Sanusi fa Siré falaa fa séenee waree kore gi incha allah seen jéeri waa daan ndeysaan jàmbari Serigne Touba jooju dinañ ci ñëw fekkoon na mu am gan tu tànk bu juddu woon ca kër ga ci jamono jooju amagut sax bis bu del si joxagoon ko tur waaye da ko laxas boole ko ak la nga xam ne moom la ko lëmase daan na ko yow sëñ Touba lay joxu tur muy sëñ Touba sugu moom sëñ jéeri waa daan moom mu sànn la ko indee noonu sëñ Touba ko joxaalew tur gawar yi daal di rangale fas yi ñu takk caravane bi magi murid yu bari fekke woon nañu jataay ba kenn ku nekk ne ngéej sëñ Touba war saw fas Cheikhul Khadim nekk ci biir ab diir bi Serigne Touba ne tëll fekk ñu rangale gawar yi sëñ Touba ne ana Amar Samb ñu daw woote ji ana Amar Samb ka gën a jegeñ ne ana Amar Samb ka gën a jegeñ ne ana Amar Samb ban àgg ci sëñ Amar Samb sëñ Touba nag masa woote noonu la ñuy wax bu ne ana diw rek kësës ci buntu ba dinaa ana diw ka ca topp ne ana diw ban àgg ca moom bin ëgsee ci sëñ Amar Samb sëñ Touba ne ko Amar mu ne ko Mbàkke mu ne ko yàlla sama borom nee na saw fas laay war demal andi ko sëñ Amar Samb dem ommat fas wi indi sëñ Touba ne ko ndax wutaloon nga ko xàmme kaay mooy aw tur mu ne ko waaw mu ne ko noo ko tudde mu ne ko ridallahi muy ngërëmul yàlla sëñ Touba tudd yàlla ndax barab boobu ba muy dem ci géej gi fa la tolloon war fasu tudd awnullahi muy ndimbalul yàlla keroog daa maye fas wa dellu siwaat ca barab ba taxaw ñu ommataatal ko weneen fas jox ko ko mu tudd ridallahi muy ngërëmul yàlla sëñ Touba tudd ci yàlla ca kaw boobu nag lu mu laal gis ci ngërëmul yàlla xam nga ne mbokk yi Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi ngërëmul yàlla la mu doon wuti am na ko bi mu laajte Cheikh Mahamadul Bachir moomam bi mu ñëwee bi mu ko laajee alluwaam foo toll dana ko laqad radiyallahu anil muminin
nga xam ne kon sëriñ bi lu mu laal rek ngërëmul yàlla daal di feeñ ca loolee mu daal di laaj sëriñ Amar Samb fas wa mu indi ko muy ridallahi muy ngërëmul yàlla sëriñ bi daal di jiitu war fas wa gawar yi topp ci magi taalibe yi topp ci soppe yi topp ci bokk yi topp ci dëkkandoo yi topp ci am gi jàmm yi topp ci sëriñ bi tàmbali barab bu mu jaar rek mbooloo mi ak rëg-rëgloo ji ak coow li kenn du mën a muñ jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba ji bi sëriñ bi ñëwee bay jub dëkk bi nga xamante ne ji moo di Sanusi wax nañu ne ba dugg ci biir dëkk bi ci la fekk mbokkum sëriñ Sirilo mu ñuy wax daam fari mata sëriñ bi daal dina ko ana kër Siré mu joxoñ ko kër sëriñ Sirilo ne ko gis nga kër gële ngay seen mu ne ko mooy kër Sirilo lu jiitu loolu sëriñ bi nuyu woon na ko ba wax ak moom mu daal di dabaat sëriñ bi moom daam fari mata moom mu nga xam ne mbokkum sëriñ Sirilo la am na sax ñu wax ne magam la daan na ko ndax yow yaay Muudu Mbàkke mi may dégg mi tubaab bi jàppoon yóbbu ko ci géej gi te foo nekk mbooloo ma dagg fekk la fa Sëriñ Tuubaa ne ko waaw noonu la nuy wax mu ne ko waaye yow ni nga toll ak mbooloo mu rëy mi ànd ak yow Siré attanu la xajoo kër Siré ndax Siré kër ga daa ràpp te mbooloo mi nga àndal dongo soo demee Siré mënu leen a dundal te mbooloo dana la fa fekk ñëwal ñu dem sama kër Sëriñ Tuubaa ne ko Siré de bu kër ga ràppe itam xol ba sàkkatu na ndax xol ba maa ja ne daal di rëpptal fasam ba moom Sëriñ Tuubaa dal di wéy fa nga xam ne moo di kër Sëriñ Siré Lo bi mu ñëwee bay jub kër Sëriñ Siré Lo ko ñax Baay ma Sàmba Gën moo nekk ci genn kàdd rek dal di seen Sëriñ Tuubaa ak na mu daa kaalawoo kaalak summuur gi nga xam ne daanaka bët yi rek ngay gis mu war ca kaw fas wa muy fasu sëñ Amar Samb yo gawar yu topp ca mbooloo mu bari Baay ma Sàmba Gën daw ñëw ci Sëriñ Siré Lo daan na ko am na kuy ñëw de ma nga war aw fas mbooloo mu bari topp ca gannaawam ma nga kaalawu ba kenn mënta seen dara ca xar kanam ba la mu sol lépp daa weex mel na ne nag sa gan la mi ngi ñëw te ci yow la jëm si sëñ Siré ne bërit daw ak sëñ Tuubaa sëñ Siré Lo lu mu jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa ndeysaan tànk yi daa bañ sëñ Siré daal di àgg suuf daanu dal di bëri moom Sëriñ Siré Lo jóg taxaw dellu daanu dal di bëri yoonu ñetteelu jóg taxawaat dellu daanu tànk yi bañ Sëriñ Siré dal di raam bi mu ñëwee ba si ci diggante tànk fa si sëriñ bi ci tànk fa si sëriñ bi la Sëriñ Siré Lo doon tërëf ak di ci jafandu Sëriñ Tuubaa mooñ ne ko Siré ana foo nuy dalal Sëriñ Siré Lo ne nag kàddu gi bi ko Sëriñ Tuubaa waxee daa dugg ci sama xol jàpp samay cër nee na àjjana la muy neex ndax kàddu ak Sëriñ Tuubaa googu mu ma wax muy Siré ana foo may dalal Sëriñ Siré Lo nee na moo ma ko dàqal baat bu diis la woon ci Sëriñ Siré Lo daan na wax ne buy nelaw sax wala mu gëmmintu wala mooy dalloo bu kaddu gi ñëwee ci xel mi ana foo may dalal rek dana bëri fit wi di rëf-rëfi moom Sëriñ Siré Lo ngir kaddu Sëriñ Tuubaa gi dama diise woon Sëriñ Siré Lo ne ko Mbàkke samam néeg daal di wom mat fasu Sëriñ Tuubaa yi ba ci néegam mu wàcce bagage yi bi mu wàccee bagage yi Sëriñ Tuubaa di bëgg a wàcc Sëriñ Siré sëgg ci kanam sëñ bi ne ko Mbàkke wàccal ci sama kaw ma boot la Sëriñ Tuubaa ne ko du ko jar daal di cirib ak jéego mi sell ya moom Cheikhul Khadim te suufu Sanusi Sëriñ Siré daal di koy dalal ci am néegam daal di wax nag ne néeg bi nag xaraamal naa ko sama bopp dootuma ci duggati jox naa ko sama sang bi
bu mu waxee loolu ko ñu wax sëriñ Maajoor Njaay daal di jël ab néegam moom itam ne sëriñ Siré sama néeg bi itam araamal naa ko ci sama bopp duutuma ci duggate jox naa la ko. sëñ Tuubaa daal di nekk ca barab boobee sëriñ Siré daal di koy wan jàkkaam jamu daa jullee sëñ Tuubaa di fa jullee waxtooy juróom nga xam ne sëriñ bi nekk ca barab boobee nag dëkk ci nekk sëriñ Siré Lo waxtooy jullee juróom yi mu di ko jullee ci jàkkaay sëriñ Siré Lo weeru koor googu yépp sëriñ Tuubaa mooy jiite koor gi juróomi fane koor yi la fa sëñ Tuubaa ñëw ba weeru koor wa jeex weeru koor woo ab alxames moo doonoon kori wa sëñ bi teg ca alxames ajjuma samedi am fa ñaar fukki fan ak juróom ñett mu tolloog xarafi Tuuba sëñ Tuuba door a reñaan waaye ngan gu réy gi sëriñ Tuuba ganale sëriñ Siré Lo foofu wala ngan gu réy gi sëriñ Siré Lo ganale sëriñ Tuuba foofu sëñ Moussa Ka nee na nganuk sëriñ Siré ga fi Sanusi mënee su ko xibaar si waa Orosi ba ya xarak naga gëléem la daarax daama ko dàmbel ndam ya baatamay dox mbooloo mi di rëg-rëg yi kilifa yi di fekk sëriñ Siré Lo Sanusi wax nañ ne bés bu set sëriñ Siré Lo dana takkam néeg ndax mbooloo ma bari mi nga xam ne ñaar fukki fan ak juróom-ñett ya fa sëriñ Touba am bés bu set sëriñ Siré Lo dana takk néeg bu yees ñaar fukki néeg ak juróom-ñett ngir gan ñi am fu ñuy wàcc sëriñ Siré Lo def na ko fa ci jamono jooju bés bu nekkam néeg ñaar fukki fan ak juróom-ñett ñaar fukki néeg ak juróom-ñett mbooloo ma di ko fekk wax naa la léegi sëriñ Jéeri waa daan sëriñ Touba ne woon na sëñ Abdou Khadir Thiam boo demee ne Jéeri waa daan na ma fekk Sanusi fa Siré Lo insha allahu taala fa lay koree foofee fa la ko Cheikh Ibrahima Diop almachar yi fekk jàmbaari sëriñ Touba jooju nga xam ne bi sëñ bi demee ci géej gi dafa amee woon borom juróomi téeméer ba mu jaaxal ko kilifa yu bari dem na ca ñu joxe ngant ñenn ñi amuñu ko ñenn ñi am ko te amuñu xol ba mu dem ci garabu xël goo xam ne ren ba daa fëx jëm penku mu bind ab leetaram jàmbar rasulullah yi ñeenti saxaaba yi bor bi leetar ba tàmbalee ca fa alayya adyunu ixwatin qasamtuha bayna alkiraami laalla an yaqduha fa alayka ya muxtaaru awalu qismatin wa alayka ya siddiqana thaniha wa alayka ya faruqu thalisu qismatin wa alayka ya usmanuna taliha alayka ya laysul kataibi ya abal xasanayn nuuray diinina qaadiha antum kiraamun la yaluusu bi jaahikum shaakin nawaibi fansana saakiha tawat rasulullah ak ñeenti saxaabaam yi bor bi garabu xël gërën ba fax jëm pekku mu kepp ko ci ne rek rasulullah ak ñeenti saxaaba yi ne ma ku ne fayal benn bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi Cheikh Ibrahima Diop almachar yi ñëw bi ñuy génn sëñ Tuubaa yebal ndaw li ne leen yéen a génn ci barab bi léegi ñu ne waaw mu ne ana ndaw lu tuuti Ibrahima Cheikh Ibrahima Diop almachar ne ko maa ngi mu ne ko kaay wuyu sëñ bi Cheikh Ibrahima Diop jaaxle lool ci tey la ko sëriñ bi di door a gis nu mu koy xamee bi mu ñëwee sëriñ bi joxoñ ko juróomi kocc daan na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeent saxaabaam yi ba nga leen diisee sa bor boobu santoon nañ ma ko waaye ma tab jawoon lool ginnaaw tey la ko yàlla dogal nag waññal kocc yooyu mu wàññi ko muy juróomi kocc benn bu ci nekk téeméer nga ca mu ne ko rasulullahi la ko jox ak ñeenti saxaabaam yi jël boobu juróom-benneel bi ne ko bii nag am boobu juróom-benneel bi maa la ko jox ngir yónneen bi mu jaarale ci moom ci man te ko rasulullahi amel bol maa la koy fay Cheikh Ibrahima Diop almachar yi daanu ciy tànkam jaayanteeg Serigne Touba foofee ca dëkk bu sell boobee di Sanusi xam nga ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu foofee ca Sanusi ñaar fukki fan ak juróom-ñett ya mu fa am waxtu yor jotaa day génn bokk ab kaamilam ak kurusam akub daram dem ca barab ya wër dëkk ba dafa julle yor am na juróom-ñaari julliwaay yoo xam ne sëñ Tuubaa naafila na fa mu wër Sanusi wax naa la ne la jàkkaay sëriñ Siré Lo moo nekkoon jàkkaay boppam ci biir kër gi fa la daa jullee ak di fa naafila koor gi mbooloo mi topp ci ginnaawam boo demee foofee dinañ la woon barab ba nga xam ne fa la sëriñ Tuubaa daan jullee ayit muy kori wala tabaski
boo demee Sanusi dinañ la woon barab ba nga xam ne mooy armel ya sëñ Tuubaa ko fa rëdd keroog ba Ibra Ngoone Jéey faatoo sëñ Tuubaa ko taxawu dal di rëddal boppam armel yi daan ne armel yi day képp kun fi dencati rek suñ borom jéggal la boole la Ibra Ngoone Jéey mi yërëm. xam nga ne bokk yi foofee ci Sanusi ba nu fa nekkee ba weeru koor guddeeg laylatul xadar jot guddeeg laylatul xadar gi bi mu jotee nit ñi di tudd yàlla di jàng xasiida sëñ Tuubaa génn ànd ak mbooloo mi wax nañ ne mooy jël ca loxoom bu sell ba gëtt gi di ko sotti ñuy jàng ak ñuy tudd yàlla. ñu demee ba yàgg wax nañ ne sëñ Tuubaa ci boppam di tudd yàlla di tudd yàlla di tudd yàlla ba kubéer yi nu ubbe woon ndaa yi nit ñi yëg ni ndaa ya kubéer yi àndandoo di baj baji di yëngatu. wax nañ ne guddee keroog sëñ Tuubaa daa jëkki-jëkki tudd yàlla ca kaw daan ne xalaas ba munkir ak nakiir muy yaari malaayika yi laaj ci bàmmeel yi sax wàcc nañ ba ci asamaan su njëkk si ñu ngi ne leen jàkk di leen xool yéen ñi teew ci jataay bi day munkir ak nakiir xàmmee nañ leen duñ leen laaj ci biir bàmmeel. moom la sëñ Moussa Ka wax ci way wanaan Cheikh Bamba naa leen yéen waa Sànna sant leen yàlla tabbi ngeen aljanna ca laylatul xadar ja Bamba naa leen munkiiru ak nakiiru xàmmee nañu leen. guddee keroog mag ñi di wéyal di jàng xasida yi wax nañ ne sëriñ Muudu Lo moo doon jàng xasida yi di ko jàng ba yàgg sëñ Tuubaa ne nañu ko yëkkati ku ko mën a tingoom ne ko tingoom ñu wax sëriñ Masamba Gën Njaay na ko cas tingoom ko muy jàng xasida yi di jëmbeelu di wëndeelu bu muy wëndeelu ba yàgg sëñ Tuubaa ne ko teg ko mu cëppeel ko sëñ Tuubaa ne ko waaw kay sama xasida yi ku koy jàng daa war na ca kaw ñëpp di ko séen waaye warul na dott fi suuf ba kenn du ko séen. bi koor gi jàllee julle kori ga ca topp mooy Aydul Fitri kori gi sëñ Tuubaa jëkk a julli bi mu jógee ci géej gi Sanusi la ko jullee sëñ Tuubaa bi mu jullee ba ñëw mag ñi dar ko muy wax ak ñoom waxam yu sell yooyee dana leen kori ga day sama kori gii day fàttaloo na ma kori ga ma wooroon ca Baafali ak Kep Koosi koor ga nga xam ne day bu ma bëggaan a xëdd wala ba bëgg a ndogu xobi garab raay rocc rek yëy ko muucu ndox mi yàbbi garam mbaay bi daan leen sama kore gii de wecc na kore googee kore ga nga xam ne ba ma ko wooree ba weeru koor yooyu jot bisub kore ba ma bëggee génne muurum koor awma lu ma ko génnee arafi xadd aflaxa man tazakka la sadd ak xasida mu wecc muurum koor kore googu la sëñ Moussa Ka di wax naa kore tegaanu dàqaloon aljanna ku weddi lii nga laaj ko góoru sànna bi ñu jullee kore ba noppi sëñ Tuubaa daa toog mag ñi wër ko ñu seen benn waay joo xam ne mi ngi waaxu di ñëw sol yëre yu weex tàll bi mu ñëwee yor defukaayu ndox ne ko jëy yi sëñ Tuubaa aw ko bi mu ne wëreñ woon ginnaaw mag ñi sëñ bi ne leen ndax xam ngeen jëmm jooju ku mu doon mag ñi ne ko Mbàkke boo nu ci dimbali woon nu jël sëñ Tuubaa ne leen Sayyiduna Jibril la Sayyiduna Jibril la ndoxum aljan la ma indi leen di ma ndokkeel ci bisub julli gi daal ne indil leen ma ay tax defukaayu soow ak ndox ak lu mel noonu la mooy ab yomb bu wow boo ko xaree ci digg bi génn la ca biir loolu la mag ñi tudde woon ay tax mag ñi daal di dem wut ay tax yu baree bari indi ko li ci gën a doy waar wax nañ ne sëñ Tuubaa la mu yor ci ndox boo ko dee xayma bu dee mat na liitaram ndox li ko Sayyiduna Jibril jox ci la yem waaye tax yooyu wax na ne keroog sëñ Tuubaa day sotti ba lu war a man 4 téeméeri góor naan nañ ci tax yi ba màndi ci benn litre bi ci sëñ Tuubaa li nga xam ne benn litre am ndox la sëñ Tuubaa màndal na ci 4 téeméeri góor te taxul mu jeex teewul ndox ma des na keroog Sëriñ Tuubaa nekk Sanusi mag ñi da ko teral
di bàyyi ko fu ne Serigne Siré Lo di def ngan gi am na boo xam ne dañoo xëy rek matt mi jeex ñuy togg ba ci biir matt mi jeex ñu ñëw wax ko Serigne Siré Lo Serigne Siré ne bëreet tàmbali di buur sàkkat yi di damm xer yi sànni naa tëral leen sàkkat yi sëñ Touba sëriñam ba nekk ci biir di ko dégg na dégg leen Siré pëstéef ba dégg leen Siré pëstéef ba ak am pëstéef wax na ne keroog sëñ Touba loolu da ko yóbbu ci xaal ba lal bi mu toog ànd ak sëñ bi di baaje Sanusi di dëkk boo xam ne sëñ Touba laaj na sëñ Balla Coro na ko Balla mu ne ko Mbàkke mu ne ko nasaraani bu nu la jàppee ba féexal la loolu nu ñu koy waxee sëñ Balla Coro na ko libéré mu ne ko Sanusi laa ko amee mooy dëkk boo xam ne am naa fa 20 fan ak juróom-ñett tubaab fekkuma fa ndawal tubaab fekkuma fa tubaab yi néewuñu ma bankal sab tànk néewuñu ma tallalal sab tànk Sanusi laa ko mas a amee fa laa amee féex googu Sanusi Serigne Touba def na ko mu nekk màng sinub yoonu murit Serigne Touba daam bis mu ne mag ñi sa borom de dama xamal ne ma tànnal ci sa njaboot koo xam ne mooy ànd ak malaayika yi dundu sa taalibe murit yi faatu nekk barzaq mu àndandoog malaayika yi ñu du ko séddale loolu nag ñi ngi koy def yoor yoori ajjuma ju nekk sëñ Touba nee na ma tànn sëñ Siré Lo def ko mu yor jëmmi malaayika yoor yoori ajjuma ju jot Siré Lo ànd ak malaayika yi dem Sanusi ga nga xam ne mooy manga sinub yoonu murit falaa denc dund murit yi faatu te nekk barsàq Siré Lo ànd ak malaayika yi yoor yoori ajjuma di ko séddale sëñ Tuubaa nee na bi ma jógee ci géej gi dama laaj sama borom ne ko waa ana barab bu ma attan ci kaw suuf ma wàcc ko fa nee na sunu borom ne ko xanaa Madinatul Munawwara ga sa sang ba dëkk te joti woo fa ak Touba al Mahrousa sa dëkk ba te mayaguñu la nga dem fa ñetteelu dëkk bi mooy Sanusi nee na looloo waral ma ñëw yenn ko ci barab bi nga xam ne moo di Sanusi mooy màng sinub yoonu murit Serigne Mahmoud Mbegere am na bis mu toog yor kurisam di werd ay picc romb ko di coow lu bari bàyyi ko ci sow bi jëm ci penku bi wala ñu bàyyi ko ci penku bi jëm ci sow bi sëñ Mahmoud Mbegere di leen xool ba na mbaadu àdduna day bëgg tukki ay picc yu bàyyi ko sow jëm penku ak seen coow lu bari yi am picc fëx ba tolloog moom ne ko nun de du nuy picc ay malaayika lañu nooy malaayika yi nekk barzaq te yor dund muriti sëñ Touba ya faatu nekk barzaq dund ba la sëñ Touba denc Sanusi moom la ñu doon jëri moo waral nga ne gis bis bu set nag daan la fi romb waaye tey nga am tawfiix yàlla baaxee la nga gis nu picc moom daan wax ak moom daan na ko man jëmm ji ngay waxal nag mën a Siré Lo sëñ Mahmoud Mbegere ne ko yow de sama mbokk nga na nga ma beral loxo sëñ Siré na ko waaw nangul ko loolu sëriñ Siré Lo bokkoon ci jàmbaar yi Serigne Touba fonkoon lool te bàyyi leen xel am na bis Serigne Massamba Mbàkke di maas xaside yi waxtu guddi ba yàgg mu xaw na gàmm mel ni lu dégg yuuxu gu rëy mu dal bi bët setee Serigne bee leen laaj ndax amul biig ci yéen ku dégg lu mel ni yuux sëñ Massamba ne ko bi ma nekkee ci liggéey bi nga ma sant ba yàgg de dégg naa lu mel ni yuux sëñ Tuubaa ne ko waaw Siré Lo de dadi dama ko booleeg malaayika yi mbooleem ruux yi nga xam ne dañoo aju ci man te yaakaar ma te denc leen feneen fu du Touba Siré Lo moo leen di jëli di leen indi Touba guddeeg biig nag Siré Lo daa ànd ak malaayika yi ñu roñ woy faatu yi nga xam ne ay murit leen teñ denc leen feneen fu du Touba ba yàgg am ca néew boo xam ne Siré da ko naroon a fàtte ci bàmmeelam mu sigi ñu yuuxu googu ngir bañ Siré Lo fàtte ko ca bàmmeelam moo waral yuuxu gu rëy googu nga dégg
ku ñu wax sëriñ Mor Gay Kalsaan sëriñ Mor Barama Gay Kalsaan sëriñ Tuubaa mas na ko wax na ko yow de dama laa yërëm ci sukuraatu su ndee lool bis boo tollee ci sukuraat danaa la booleeg séeloo mu jël si la waaye dama laa yërëm ci maru sukuraat lool danaa fexe ba booy sukuraat mu doon waxtu woo xam ne day taw te waxtoo nawet bi muy sukuraat asamaan si tàmbalee taw sëriñ Siriloo ne jalañ sëriñ Siriloo mooy jël si rox ki sëriñ Siriloo boo demee Sanusi dana la woon garab ga nga xam ne garabu Dakar la laaxub Dakar bi sëriñ Tuubaa daa jëfandikoo sëriñ Siriloo moo daa jëmbal boppam Dakar ji fam ko daa sotte boo demee garabu Dakar gu rëy sax na fa boo demee Sanusi ñu won la ko njabootuk sëriñ Tuubaa gi daanañ yónnee lu ca Dakar googee di ko barkeeloo boo demee Sanusi danañ la won doj wa nga xam ne bu sëriñ Tuubaa daa jàpp fa la daa teg tànkam bu sell ba doj woowee sax sëriñ Tuubaa wax na ca lu yéeme ndax doj woowu doj wu ni mel kenn gisu ko te waxtoo noor ak waxtoo nawet waxtu naaju tànge ak waxtu ker gi sedd yëpp doj day sedd gu yu mel ne galaas sëñ Tuubaa nee na doj woowu bi malaayka yi di tabax Kaaba ga nee na bi ñuy tabax Kaaba ga xam nga ne bu ma nee Kaaba ga nag mooy alxajarul aswad nga xam ne moo jiitu li yonent yàlla Ibrahima tabax nee na daa am doj woo xam ne daa rëcc ca malaayika ya dal di daadu si ci Sanusi mooy doj woowu sëñ Tuubaa daal teg tànkam ba buy jàpp nga xam ne doj wu ni mel giseesu ko ci la wër Sanusi giseesu ko feneen sëñ Tuubaa nee na ba malaayika yi tabax Kaaba ga la rëcc woon ci ñoom boo demee ñu won la ko boo demee ñu won la gaali sëñ Tuubaa yam joxoon sëñ Siriloo waaye dinañ la won saafara sa nga xam ne wala ndox moo xam ne sëriñ bi moo ko fa bàyyi woon sëriñ Tuubaa nekk foofee ñaar fukki fan ak juróom-ñett xam nga ne ba nga xamante ne ji bëgg naa dem ca la daal di wax ne sama borom de ba ma ko laajee siré mu may ma ci ab kem dama gàntal xamal ma ne ma lu ne mën naa la ci may ab kem waaye siré moom kenn rek laa la ciy jox siré moom benn rek laa ci am sëriñ bi daal di xamal taalibeem boobu di sëriñ Siriloo ne ko yow nag dama la mënta ñàkk léegi da ngay xool koo bàyyeel dëkk bi mu yor ko te nga ñëw maag yow nu ànd sëñ Siri dal dafay bàyyi sëriñ Maajoor Njaay bi loolu amee sëriñ Siriloo dal di ànd ak sëñ bi waaye xam nga ne sëñ Tuubaa dal dafay bàyyi ko bisub gaawu dal di wàcc njëng jaw jullee fa timis ak gee ci kër sëriñ góor mag jaw dal di fanaani Makka Samba Baabu jóge Makka Samba Baabu dal di dem Mbàkke Kajoor jóge Mbàkke Kajoor dal di dem kër Mandumbe xam nga bi mu jógee Mbàkke Kajoor sax wax nañ ne am na fa ñetti fan dal di dem kër Masamba bi mu jógee kër Masamba ca la jàll ñaxal silla am fa fukki fan ak ñaar dal di dem kër Mandumbe jóge fa dal di ñëw Daaru Salaam kër Maam Cheikh Anta Gaawaan xam nga ne bi mu ñëwee ba Daaru Salaam sëñ Tuubaa wax na Maam Cheikh Anta ne ko Cheikh Anta mu ne ko Mbàkke mu ne ko sant leen yàlla laa doon wuti am naa ko laa doon sàkko ji sama borom am naa ko sama borom nag jox na ma loo xam ne daa ko war a denc ci dëkk boo xam ne juróom benn fukk yu mokkal alxuraan dafa yomb lool duñ mas a falu buur du fa soqi ab wala bu ko fa soqee dana dal di wàcc foo jàpp ne mën naa ko fa am Maam Cheikh Anta bi mu waxee la mu xalaat ba noppi sëñ Tuubaa ne ko yàlla sama borom jox na ma ko waaxu naa ba Sanusi dénk ko Siriloo mën na ko yor dana ko yor daal di nag yow Cheikh Anta ak Cerno ak Mandumbe ak Masamba damay bañ a def dara ba noppi ngeen naa nii la ko waroon a defee waaye sama borom daal xamal na ma ne ma Siriloo mën na ko yor dénk naa ko dana ko saytu moo tax sëñ Maam Cheikh Anta Gaawaan daan wax ne ma nga seeb yoonu murit ma nga Sanusi
Serigne Siré Lo taalibe Serigne Touba boobu nekk ak Serigne Touba ànd ak moom nekkoon na xam nga ne di bëkk néegu Serigne bi ci njaareem yor ay buntam di ko jàllaleel ay waxam bokkoon ci ñi gën a dégg Serigne bi te gën a xam ay waxam amoon fa kër taxoog Serigne Touba lool Serigne Touba bëgg ko bàyyi ko xel mi ngi faatu nag ci atum 1920 ñu denc ko njaareem ci armeli njaareem yi Serigne Touba ko taxawul boppam jullee ko jébbal ko boroomam ne ko am Pastef a ngi nii wax ca moom ay kàddu yu yéeme moom Serigne Siré Lo radiyallahu anhu wa ardaah mbokk yi kon loolu moo nekkoon suñu jataayu tey muy Cheikh Ahmadou Bamba wallazina maahu ngeen ko doon ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Mbaye Mbacke Niang talaata bii di ñëw wala lu ko jiitu incha allah dinañ tànnaan meneen mag ci magi Cheikh Ahmadou Bamba yi fas ko yéene waxtaane doxo axiru da'waana an alhamdulillahi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.